bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy déglu yëpp fu waay mën a nekk ci turu sëriñ Jiile mu sëñ Modou Bousso Dieng ak mboolem njabootu sëñ Modou Bousso Dieng yëpp di indi ay kàddu leeral yoo xam ne nag dañu koo dégg mu bàyyi ko ci mbokk mu ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye di kàddu yu ñu bett di kàddu yu suufe yoo xam ne séentuwuñ ko woon ci koo xam ne day faral di wax ne Touba la juddoo fa la yaroo fa la màggee mu jëm ci kilifa yoo xam ne nag seen tur ràññeeku na lool ci yoonu murit rawatina nag sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne doomi sëriñ Touba la ku ne xamoon ab taxawaayam ku ne xamoon ak ñàkki caaxaanam ma jàpp ne am na wax joo xam ne boo ko déggee sax te bu ko ci yoonu murit war nga xam ne lii du waxi sëriñ Abdou Lahad ñun njabootu sëriñ Modou Bousso Dieng yëpp nag ñu ngi naqarlu bu baax nag li mu wax jëme ko ci sëriñ Abdou Lahad jëme ko ci sëriñ Modou Bousso Dieng tamit ndax day am wax joo xam ne du wax ju wér. damaa yaakaar ne bu doon sax li muy nettal lu wér la waroon na ko mën a wodd wormaal ko ku toll ni sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Modou Bousso Dieng lim ci wax day mel ni ñaari moroom yuy wax yoo xam ne dañ doon teg ay dil wala ñuy complot te loolu ñoom ëpp nañ loolu. sëriñ Modou ku ko xam-xam ne diirub lu mu fi nekk ak doomi sëriñ Touba yi ku leen wormaaloon la ku leen joxoon cër la daawut jóg ñoom ci dara ñoom it ñu delloo ko ba bëri na liggéey yu ñu daan def lu yoo xam ne dañ ko daan def jëwrin kon wax ji du wax ju wér du wax ju xam ne tegu na fenn wax la joo xam ne tuuma la rek. sëñ Modou bi mu wax nag ne sëñ Abdou Lahad dana ko woon dem leen teeru Abdoulaye Wade ñun ñu toog ci suuf seere ko ci pet ñu wax ju ñaaw wax ju ñàkki teggin diirub la fi sëñ Abdou Lahad di nekk sëñ Modou musul woote ab teeru ngir ñu teeru Abdoulaye Wade musu ko def kon damaa xamul wax jooju wax ju tuuma la waxi tuuma la wala waxi sos la xaw ma fu mu ko jëlee waaye war na ko faa delloowaat te sëñ Modou bi mu wax it ne sëñ Abdou Lahad daf ne ko woon yéen ay ndaw ngeen dama bëgg mu xam ne bi sëriñ Fallou du fi jóge rek bi fi sëriñ Fallou jóge bi ko sëriñ Modou wut boobu fekk na mu am 48 ans bi Abdou Diouf di doon président fekk na sëriñ Modou làq na lu ëpp 60 ans foofa yaakaar naa ak ndaw amu fa kon nag nit booy wax da ngay wax lu la wóor wax lu la leer rawatina nag nga koy def jëmale ko ci ay kilifa yoo xam ne la leen waroon lépp def nañ ko ba dem bàyyi fi ak njaboot. kon am na wax joo xam ne boo leen koy waxal ci seen ginnaaw war naa doon lu wér gëstu ko ba xam foo koy teg ñun njabootu sëriñ Modou yëpp nag ñu ngi koy naqarlu bi wax ji amee it jëm nañ ko woo waaye jotuñu ko looloo waral lii ñu bëgg nag bu déggoo wax ji mu dellu fa mu ko waxee woon dellu ginnaaw jéggulu ko xam ne tooñ na te sos na te it tuumaal na kilifa tamit ndax lii mën naa ne ay tuuma la ndax wax dara amu ci. mooy ñu ko it ba liggéey buy waxe ay waxam du ko neex mën naa wax waaye nag suñu kilifa googu moom nañu ko wormaalal génn ko ci ndax moom xamul ci moom dara lu muy wax kon njabootu sëñ Modou ñooy leeral ne wax ji du wax ju am du wax ju wér na ko ñëpp dégg mboolem ku déggoon li mu wax rek na déggaat xam ne lu mu sos la lu mu inventé la waaye dara du ci dëgg na ko tuub nag weddi ko fa mu ko waxee woon na fa delluwaat weddiwaat ko fa ba ñëpp xam ne ay waxama waaye du waxi sëñ Modou du jëfi sëñ Modou ñoo ngi jéggalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah